xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Zeynab Sankaré di akub journaliste d'investigation bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne ginnaaw ba mu bindee akub livre daal di ciy lëkkale premier ministre bii di Ousmane Sonko waaye tamit daal di ciy lëkkale ancien premier ministre bii di Abdoul Mbaye dafa daal di mujjee jël ndogal daal di porter plainte jëmale ko ci kookee di Abdoul Mbaye ginnaaw ba kookee amalee akub jëf bu ñaaw jëmale ko ci li ni mel. kii di Zeynab Sankaré ne ay ataki at moo ngi nii mu daal di concentré wu di amal ay recherche ngir daal di bind akub livre ne livre boobee nag ci le 4 janvier 2025 bi ñu génn la ko daal di pare définitivement. ne livre boobee moo ngi ko titré l'Afrique en quête de souveraineté face aux opportunités des conflits géopolitiques mondiaux. nee nag ginnaaw ba mu amalee li ni mel ba noppi daa bëggoon a jël livre boobee daal di ciy boole premier ministre bii di Ousmane Sonko ak ancien premier ministre bii di Abdoul Mbaye. ne daa bëggoon premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di préfacer livre am bi waaye tamit kii di Abdoul Mbaye daal di koy postfacer. ne li ni mel moom moo sababoon mu bindoon akub lettre premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di koy xamal que ne dafa bëgg mu daal di préfacer livre am bi te kookee di premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu liiree ouvrage am bi da koo nangul li ni mel. waaye tamit ne si la daal di bindee tamit kookee di Abdoul Mbaye akub lettre ngir mu daal di koy amalal postface am bi. ne kookee da koo tontu daal di koy tagg ba noppi daal di koy xamal que ne moom lu mu war a daal di amal ci postface am bi bu mu ko daal di woon premier ministre bii di Ousmane Sonko ndax kooku mën na koo daal di copier. nee na ginnaaw ba ko Abdoul Mbaye bindee li ni mel daa foogoon que ne kookee dafa nekkoon rek di mbalak jëlu ko woon au sérieux. waaye tamit ne ginnaaw loolee la kookee di Abdoul Mbaye daal di dem ci site intellectuel bi ñu dippee seneplus.com daal di fay publier même titre ouvrage am bi daal di fay évoquer grande ligne am yi ci réflexion mi ba noppi daal di mbubboo ko ne loolee xalaatu boppam la. ne loolee nag akub sàcc intellectuel la te ne dina ci daal di topp kookee di Abdoul Mbaye ci kanamu yoonu réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.